أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. الدرس الأول mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag ñu fas yéene ñëw suñu ad-darsu al-awwal. dars bi nag lu ñu si fas yéene jàng mooy baat yu am solo mooy ma man ak min ak ayna. voilà baat yooyu foog nga xam nuñ koy utiliser booy waxtaan booy wax ak nit nga xam noo koy utiliser ma wala man wala min wala ayna bu si nekk am na foo ko war a utiliser. léegi nag moom lañu fas yéene jàng si dars bi incha allah mooy albaytu ak assuuq. voilà albaytu mooy kër gi assuuq mooy marché bi. léegi Abdul Hamid moo njëkk a wax ne gis nga mas muka yaa axi boo xoolee maa la utiliser fii mu ne mas muka yaa axi gis nga mas muka yaa axi mooy nan nga tudd lan mooy sa tur mas muka yaa axi booy laaj nit ki nan la tudd da nga naan ko mas muka gis nga mas muka yaa axi. léegi Tahir daal di koy tontu ne ko ismi Tahir ismi Tahir mu ne ko man sama tur Tahir la maa ngi tudd Tahir masmuka yaa axi ismi Tahir. gis nga boo xoolee utiliser na fi ma léegi fu mu utiliser min mooy mu ne ko min ayna jita min ayna jita mooy fan nga jóge fan nga bàyyeekoo min ayna jita gis nga min ayna jita. léegi booy tontu foofu danga naan ko jiitu min gis nga moo tax Tahir ne ko jiitu minal bayti gis nga jiitu minal bayti mu ne ko man maa ngi bàyyeekoo kër ga maa ngi jóge kër ga. Abdul Hamid ne ko ilaa ayna tazhabu ilaa ayna tazhabu gis nga fi utiliser na fi ayna gis nga ilaa ayna tazhabu mooy fan nga jëm boo ne min nga teg si ilaa nga teg si ayna mooy fan nga bàyyeekoo boo ne min nga ne min ayna foofu fan nga bàyyeekoo la fan nga jóge mais boo ne ilaa ba pare ne ayna mooy fan nga jëm gis nga ilaa ayna tazhab mu ne ko fan nga jëm gis nga. léegi Tahir ne ko azhabu ilal madrasati azhabu ilal madrasati mu ne ko man école laa jëm azhabu ilal madrasati. Abdul Hamid ne ko ayna madrasatuka ayna madrasatuka gis nga ayna boo koy utiliser mooy bërëb booy laaj nit ki bërëb ayna nga utiliser gis nga moo tax mu ne ayna madrasatuka sa école fan la nekk. léegi Tahir ne ko madrasati fii gis nga mu daal di wax bërëb bi yow nag bu la neexee nga ne madrasati fii Sénégal madrasati fii Dakar madrasati fii Touba ila axirihi yow yaa xool sa école fan la nekk si ban dëkk la nekk nga daal di wax foofu sa école. moo tax mu ne ko ayna madrasatuka mu ne ko madrasati fii gis nga. Abdul Hamid ne ko man abuka gis nga fii utiliser na man nag boo ko utiliser da nga utiliser day fekk ne nit ngay laajte nga ne ko man abuka mu ne ko man abuka mooy kan mooy sa papa mu ne ko abi ismuhu gis nga mu daal di wax abi ismuhu mu daal di wax ismuhu Muusa ismuhu Samba yow yaa xool voilà. léegi Abdul Hamid ne ko alaka axun mooy ndax yor nga ay frère alaka axun ndax yor nga frère alaka axun. Tahir ne ko naam lii axun mu ne ko waaw yor naa frère lii axun. léegi Abdul Hamid ne ko ayna axuuka mooy ana sa frère bi. Tahir daal di koy tontu ne ko axi zahaba ila suuqi axi zahaba ila suuq mooy sama frère bi dem na marché axi zahaba ila suuq. léegi Abdul Hamid ne ko maaman zahaba mooy kan la àndal gis nga maaman zahaba kan la àndal. Tahir ne ko zahaba maa abi mooy sama papa la àndal. léegi ñëw si exercice yi tadribul awal. léegi exercice bu njëkk bi nee na imla il faraagal aati mooy fii baat yi dafa am lu fi manqué léegi nag yow yaa xool lan moo fi war a manqué nga daal di ko dugal. voilà yow yaa xool lan moo fi war a manqué nga daal di ko indi voilà nga bind ko si commentaire yi fii mu ne la istaraytu mistarati gis nga min nga wax masalan nga ne istaraytu mistarati gis nga mina suuq gis nga ila mina suuq gis nga mooy jënd naa sama règle bi marché ba gis nga. fii mu ne la lii lan mu ne staghirun lii mu ne staghirun nga yow yaay xool lan moo fi war a manqué nga daal di ko fiy dugal. fii mu ne la rajaatu min mu ne la baada zuhri gis nga rajaatu minal mu ne baada zuhri gis nga yow yaay xool lan moo fi war a manqué nga dugal ko foofu.
fii mu ne la aqra'u fii gis nga aqra'u fii nga daal di koy àggali fii mu ne la ata'allamu fii alqiraata wal kitaabata gis nga ata'allamu fii lan mu ne la alqiraata wal kitaabata fii mu ne aktubu bi gis nga aktubu bi nga daal di koy àggali fii mu ne la daa li kulli su'aalin jawaaban mimma yaati léegi nag boo xoolee tontu yi yëpp gis nga boo xoolee tontu wala tontu yëpp am na seen question léegi nag question yow yaa koy indi léegi question bu njëkk bi am na lu mu posé fii mu ne la ko mu ne ismi Daxla maa ngi tudd Daxla ban question nga war a posé fii boobu tontu la mu ne ismi Daxla ñaareel bi tamit fii mu ne la askunu fii Jakarta gis nga askunu fii Jakarta mooy Indonésia askunu fii Jakarta gis nga askunu mooy maa ngi dëkk fii Jakarta mooy Jakarta gis nga voilà askunu fii Jakarta léegi ban question nga ko war a posé boobu tontu la mu ne la askunu fii Jakarta askunu fii Dakar yaay xool nga daal di posé question bi fii mu ne la abi Muxtaar mooy sama papa mu ngi tudd Muxtaar ban question nga ko war a posé fii ba mu tontu la mu ne la abi Muxtaar fii mu ne la haza qalamun léegi ban question nga war a posé fii nga war a posé ba mu tontu mu ne la haza qalamun fii mu ne la jiitu min al madrasati maa ngi bàyyee ko école ba foofu ban question nga war a dugal fii ba mu tontu la mu ne la jiitu min al madrasati nga dugal ko foofu nga indi question bi mujj bi mooy fii mu ne la axi xaraja mu ne la axi sama frère bi xaraja dafa génn léegi fii tamit ban question nga war a tontu nga war a posé ba mu tontu la mu ne la axi xaraja kon darsu bi foofu la yem incha allah bu ñu ñëwaatee ñu ñëw si ad darsu saani incha allah kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah